salaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen baax ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di la wax rek yow mii di doogee tombé suñu chaîne bi wala suñu vidéo dañ la invité nga abonné te nga bës cloche notification bi ndax nga mën di recevoir suñu ay yeneen di vidéo te xam na chaîne bi lépp lu jëm si wàllu astuce rek das ka fi dugal lu jëm si wàllu téléphone wàllu internet wala yow mii di seetaan bi da nga am benn problème sa téléphone wala ay paramétrage yoo xamante ne si ne daf la xaw a jaaxal si sa téléphone posé na ko si commentaire yi incha allah daal la si tontu ñu defal la si ay vidéo tey nag dañ leen indil deux astuces ba tey si iPhone rek lañ leen indil deux astuces mi mel ne astuces yu am solo ñaari astuces yi lan la nag ngay def ba maanaam boo capturé nit ngay capturé dara dañ leen wax iPhone am na benn erreur bu xamante ne si def na ko si capture yi maanaam am na loo xamante ne si ne da nga koy nëbbu pour bañ mu feeñ boo ko masqué ku yor iPhone am na nu mu koy dindee mën naa xam li nga si masqué loolu moo nekk suñu première astuce suñu deuxième astuce nag mooy nag ngay din bépp réglage boo xamante ne si ne mi ngi woon si téléphone bi rek nga réinitialisé ko ba xamante ne si ne réglage yooyu dootu si am na parfois sa téléphone day bëri ay réglage ba parfois mën nay bëggee di indi yeneen problème yoo xamante ne si de il faut nga dindi paramétrage astuce yi ngi si defoon yëpp réglage yi ngi si defoon yëpp nga dindi ko ba xamante ne si ne comme téléphone bi nam beesoon ba mu ñëw si yoon noonu lay melaat souvent bu la neexee mën nga kaa def bi day téléphone bu bees bi doog a ñëw si yow nga réinitialisé réglage yëpp ba mu beesaat yow nga defaat sa réglage yooyu yëpp léegi dañu ñëw rek plus tard rek ñu ñëw suñu première astuce dañuy dem fii par exemple ñun dañuy envoyé message kii nii te bëgguñu mu des gis suñu mot de passe bii nii dañ kaa bëgg a nëbbu bëgguñu mu gis ko léegi yow boo ko capturé ba pare nag ngay def pour gis ko pour ñu éviter la wala loolu mën naa nekk nga masque dara ba pare nit gis ko loolu xam naa si erreur waa iPhone la léegi ñu def benn capture écran yi bu defee capture écran yi ñu nëbbu lii leen bëgg a nëbbu mot de passe ñu def nii léegi nëbbu nañ ko nii léegi ñu enregistré nañ ko dañuy génn ñu dem suñu galerie photo dem suñu photo fan la nëbb moo nekk nii image bii la léegi nag ngay def pour gis lii nii loolu très facile da ngay ñëw fii modification expression nga xëcc ka nii ba nekk 100% brillance plus nga ko ni 100% bu la neexee tache couleur 100% ombre bi nii nga def ko nii contrôle bi tuuti nga bàyyi ko nii léegi bu la neexee mën nga bàyyi ni ngay ñëw nii si lumière bi gis nga automatiquement boo ko defee nii da ngay daal di gis li xamante ne si ne moom lañ si bindoon gis nga mot de passe yi moo nekk nii day daal di leer naññi quoi moo tax lii souvent da ngeen di éviter di ko def maanaam di capturer nit ki di nëbbu leen li souvent am na nu su koy defee rek boo xefee mën naa gis li nga capturer woon nga envoyé ko bu dee ko xamante ne si ne am na tuuti expérience si téléphone bu ko defee rek day daal di gis li nga capturer woon di ko nëbbu bu dee ay mot de passe kii email ak yu demee noonu nga ko doon nëbbu boobu message mën na kaa gis moo tax ngeen di éviter di ko bañ a def quoi. voilà léegi yaakaar naa loolu moo nekk suñ première astuce dañuy daal di ñëw rek ñu wan suñ deuxième astuce foofu dañuy ñëw réglage soo ñëwee réglage fan ngay ñëw da ngay avancer nii ba tollu général boo ñëwee général ñëw fii transférer ou réunification de iPhone ñu clique foofu nga ñëw fii réunification clique voilà boo ñëwee fii nag benn doo mu nekk fii mais bii nii moo nekk son astuce bu xamante ne moom la war a expliquer muy réinitialiser tous les réglages réinitialiser bi fekkante ne yow téléphone bu bees la si yow muy doog a ñëw si yow xëy na sax nekkul bu bees tax mais téléphone ku xamante ne moom la jëkkoon a yor léegi nga bëgg a dindi réglage yëpp yoo xamante ne si ne moom defoon na si boobaa fii ngay ñëw rek nga def nii nga dugal sa mot de passe sa code automatiquement bépp réglage bu xamante ne si ne amoon na si téléphone bi rek da koy daati dindi même pour être neexee nga dindi pour rejet bi yëpp identification clavier bi yii yëpp nga dindi ko xamante ne si ne téléphone bi boo ko réinitialisé loolu lépp téléphone bi day mel beesaat comme ni mu meloon bii doog a wàcc noonu lay mel si yow nga daal di doog a mën a defaat say ay réglage ay paramétrage voilà j'espère que nag gars yi astuce bi leer na
di la wax rek gan nga si chaîne bi wala ngay doog a tomb si vidéo bi rek dañ lay invité nga abonné te nga bës cloche notification bi ndax ngay mën a ñëraat ci suñ yeneen i vidéo xanaa di leen dig daje rek à la prochaine vidéo incha allah.